hôpital yow yàlla may la kàttan koor gi jot nga ne duma woor ndax damay jeex ñàkkoo jom am wér am fekke am tal xamoo nit dina fekk te du tal léeg-léeg nga fekk benn mbir mais danga feebar dama demuma ndax damaa feebar mais yàlla may la nga mën koo fekkee man koo tal te doo woor ñu bari ci jeunes yi léegi duñu woor ne dangaa bañ a jeex moo tax doo woor te koor moom weer la woo xam ne asakat yi fokk mu génn li war a génn ci yow alaa kulli xaal day génn kon ndaw si moom daf daan woor ndekete sax bi ñu jàngee histoire am dañ ni korite ak tabaski rek la daaw woor ak bu musaan gis ngànt lu dul loolu daf ko daan woor kon nag ñi ngi nekk ci weeru koor ñu leen ciy ndokkeel na ñëpp nag bees laat seen yéene seen diggante ak seen borom woor ko woor gu sell ndax xamuloo koor gee di ñëw dina la fi fekk wala déet ndax bu daaw bi am nañu ko fekke woon te ren fekke woon moo tax mu ne ko wa man tatawwa xayran fa inna Allaaha shaakirun aliim